وامنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة. dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga ko yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal. Aleykum wa rahmatullah mbokk yi noonu leen di ziar ba di ñaanal jàmm ak tawfeex. Alhamdulilah tey dañ leen bëgg na jàngal lu am solo ñu koy wax maanaam boo bëggee xam ñi nga xamante ni ñooy connecté gi sa wifi nan ngay def ba xam leen ba xam ni seen ci réseau bi nga xamante ni daal ci ngay connecté wala boog sa wifi bi ngay connecté ñoom buñ ci connecté am nan nga leen di xamee. bu ko defee da ngay dem Play Store nga téléchargé application bi ñuy wax Fing maanaam Fing doo ngay bind mooy FING bu ñëwee nga def ouvrir bu ko defee nga xaar tuuti moo recherché gannaaw bu ñëwee nga da nga def suivant def activer la localisation def OK def se connecter avec Google léegi nga tànn compte Google bi nga xamante ni moom nga bëgg léegi ñëw na bu ko defee am na lu mu lay laaj fii maanaam da nga leen dimbali ci nga améliorer seen application bi léegi par exemple yow yaa tànn bi nga xamante ni yow gis nga ne moom ci ngay maanaam activité bi ngay def par exemple man fekkee man damay bës je me débrouille gannaaw loolu damay ñëw ci jëmmi jëfekaay bi jëmmi tur bi léegi su ma ñëwee daal koy bës léegi boo ko bësee gis nga maanaam daf lay wax naan la ñii ñëpp dañ ci connecté ñoo ngi nii ñëpp dañ ci connecté Galaxy nangam Huawei Tecno Spark Go yëpp ñoo ngi connecté ci biir wifi bi nga xam ne da lay joxale ay détails yu am solo ci biir kii bi mooy lu am solo jërë bàyyi xel nga xamante ni maanaam tey ji boo ñëwaatee fii tamit réseau daf lay joxale ay leeral par exemple naan la réseau bi kat lii mooy passerelle bi lii mooy DNS bi joxale la ci par exemple vitesse du réseau tamit da la koy joxale maanaam fii nii tey jii boo bëggee test de vitesse nga xool ba xam ndax réseau bi voilà gis nga ne mi ngi lay jox maanaam vitesse réseau bi mi ngi naan la c'est 120 nangam wala kilo bps waaye kon maanaam jëmmi mi ngi lay jox fii maanaam ay leeral ci ne réseau bi maanaam bu dee gaaw wala bu gaawut yëpp daf la koy jox daf la koy leeral waaw maanaam fii réseau bi bu gaawee ak bu gaawut yëpp dana koy leeral te da lay joxaale fournisseur bi ne la kat waa Orange kat ñoo nekk ci gannaaw ñoom ñoo lay procurer connexion te maanaam amaana yeneen fonctionnalité yu nekkaale ci biir yu am solo ndax bu ñëwee sécurité fi dans le 9 nouveaux périphériques aujourd'hui même ba ci 30 derniers jours yëpp dalay jox ay leeral daal boo ñëwaatee fi internet mu ne la fournisseur internet wifi bi mu nekk Orange nga xamante ni
kii bu am solo la maanaam application bu am solo la te loolu tamit daf lay may nga mën a contrôler waale maanaam mboolem ñi nga xamante ni ñooy connecté ci sa wifi ba nga mën a saytu bu baax sa wifi am na ñoo xam ne bu duggee da lay waxaale sax ne leen nangam mi ngi nekk il est en ligne depuis 3 minutes waaw kon loolu am solo la ngeen bàyyi ci xel comme di laa leen bëggoon a indil tey asalaamaaleykum wa rahmatullah